أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk internet yi suivre Lansar TV seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat ci beneen épisode ci yonent yàlla Youssouf alayhi salaam épisode bi passé nag wax la nañu Youssouf xale doomu bàyyi sànni woon nañ ko ci teen bi léegi bi ñu ko sànnee nag ñu ngi noonu wëlbatiku dem ci dëkk ba mi ngi noonu nag egsi nañ ci dëkk bi léegi gis nga tante ji mi ngi noonu ñu leen lu tax ngeen bàyyi Youssouf ci ginnaaw parce que ñëw nañ te bi ñuy ñëw gis nañ ni Youssouf nekku ci maanaam tey Youssouf manqué na moo tax mun leen tax indiwu leen Youssouf ñu ni ko Youssouf te ma nga ca dëkk ba mais ñu bàyyi ko fa commencé di jooy ku nekk yaa ngi jooy di jooy yu métti pour wane ni rek Youssouf moom am na lu ko lekk am na lu ko sàkkal pexe mais waxuñu ko papa ji mais kenn ku nekk ñi ngi jooy ñoom ñëpp ñi ngi jooy bu ko defee nag waa dëkk bi yëpp ñëw nañ leen waa lan moo xew te kenn ku nekk yaa ngi raconté say histoire yaa ngi wax waaw Youssouf kay ñun dañoo toog rek gisuñu ko ñoo jékki-jékki ba ci yàgg fañ ko bàyyi woon ci bagage yi ñu fekk ñu sori muy garder bagage yi ñun nag sori woon nañ ko bi ñëwaatee gisuñu ko lu ne ñu wax ko bi ñu waxee loolu yonent yàlla Yaqub moom mi ngi leen di laaj lan la ana Youssouf mais daal waxaguñu wax ju leer ku nekk yaa ngi taxaw di wax papa ji mi ngi noonu jaaxle na xamul lu muy def waaye biñ demee rek Youssouf moom mi ngi ci teen ba ñu bàyyi léegi am na lu ko feeñu ci biir teen bi am na leer gu rafet gu ñëw ci biir teen bi fekk ko fa am na benn xeer bu mag xeer bi moo puus Youssouf moo mel ne lu ko génnee moo ko yëkkati bi mu ko yëkkatee nag ba génnee ko ci teen bi comprendre nga am góor gu rafet góor gu taaru bu ñëw di wax ak moom un vieux di waxtaanu Youssouf ni ko waxoon nañ ma di nga ñëw fii 1200 ans junni at ak ñeenti téeméer maa ngi toog di la xaar parce que waxoon nañ ma di nga ñëw moo taxoon ma lay xaar Youssouf ni ko junni at ak ñeenti téeméer nga toog di ma xaar mu ne ko yëpp maa ngi toog di la xaar parce que xamoon naa ne di nga fi ñëw waxoon nañ ma ko daat koy nettali wax ko li xew yëpp ni ko yaa nekk yonent bi wax ko yu bëri daal Youssouf nag bi mu xoolee jékk ba ci yàgg gént nekkate ci gént la nekkoon loolu gént la woon mu nekkaat nag delluwaat nekk ci biir donc mu ngi noonu beneen gént ñëwaat ñoo xamante ni dañ koy feeñu di ko ndokkeel ci yonent gi nga xamante ni nekk nañ ko mais ñu gis ni waa kër ga toujours ñoom ñi ngi ci jaaxle seen papa xamul ci Youssouf lu mu nekk après nag ñoom ci la ñu ñëw daal ni ko Youssouf nag neexul ba neexul waaye daal tilli nga lekk nañ ko tilli yi lekk nañ ko bu ñu ko waxee rek papa ji daanu xam daal di crise ndax dafa bëggoon Youssouf xamul lu muy def daal di daanu waaye nag bi mu ñëwee toogaat na affaire yi xel mi dalaat mu wëlbati ko waa dëkk bépp ñëw di ko ndokkeel di ko mastawu caano di ko wax ni ko daal affaire yi métti na waaye nañ muñ waaye nag yonent yàlla Yaqub moom comprendre na xam ne li demee leen ñoom ñu daal ko jox xale bi yére bi yoo xamante ni Yaqub moom Youssouf moom la soloon ñu jox ko mu leen ma dugg ci biir te ñëw daal di dugg def testament am xool mais xam nga mag moom day am expérience bi mu ñëwaatee daal di leen maanaam ci waxee daal yéen a mën a fen Youssouf tili lekk ko ndax tey yére bi ngeen di tili moo ko lekk tili nan la mën a lekkee nit te xottiwul mbub mi tili kay bu koy lekk day xeex ak moom te suy xeex ak moom dina xotti mbub mi waaye lekk nit ba mu jeex te mbub mi Youssouf soloon bënnul fenn xotteegul fenn loolu mënta nekk ñu daal di xoolante nag xam ne paa bi wax na dëgg parce que ñoom dañoo laloon benn plan bi ñu laloon mooy que ni comme que ca fan yële passé yonent yàlla Yaqub waxoon na leen ni gént na fukki til ak ñaar di lekk yonent yàlla Youssouf di ko sonal
ñoom nag ci loolu lañ basé wu daal di kon buñ demee ni suñu papa rek till gi lekk na fekk nag ñoom fukk ak ñaari ñoom la woon gis nga léegi nag biñ nee dañ koy tax dañoo jël benn xar ray ko takkal ko deret takkal yére yi deret pour wane ni moom mooy nekk till gi mais bi ñuy def loolu fàtte nañ ni yére bi xotteekuwul mais biñ demee par expérience paa bi tamit xool na ko gis na ni yére bi xotteekuwul xam na ni kon ñii dañuy fen kon gis nga dugal nañ yonent yàlla Yaaqoob ci teen bi ñëw ci kër gi nag bëgg leen wax ni till moo ko lekk fekk loolu nekkul benn till lekk ko ñoom ñoo kompula woon jël ko dugal ko ci teen bi ñëw daal ni di jooy jooy nag ku nekk commencé say jooy saytaane maanaam di wax ni till gi moo ko lekk kon ñu ngi ñuy wax ni waxtu jeex na ñu yem foofu ci beneen vidéo wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu